Dios bendiga bonito, Dios bendiga bonito, Dios bendiga. For you and me, whoa,
straight. Cause the Pharisee, he knows how the runnings go. Why should they treat us so bad? It's like the loss of love they had. Whoa, a victory, got to have a victory, whoa, for you and me. Yes, a victory, we must have a victory, whoa, for you and me. Poor people struggle. Now this is the one and only Amo Rago FM, playing you the best in Kora, Ndaga, Seurba, Soca, Afrofusion, Reggae, Dancehall, Rocksteady, Soul, Jazz and Dancehall. Alongside DJ Baba Is. Tune in and don't stop tuning. Jox cieur ki gañ jox ko akam jox itam cieur ki nga xamni dafa daan jox ko akam ci bunte ñeneen fuk ya juroom ñeneet ci constitution ci baati rew mi daf ne ki nga xamne dafa daanu amna ak pour dem ci supreme court su fekke dafa am lu mo tuumaan lu tax nangul ci wota ba ah mu wax li nga xamne moy khalaatam sik sikam su ko defee court ba sétal ko ko koku moy akam wande baati rew mi dafa wax itam ne ki nga xamne mo gagné won nañ ne bis bi nga xamé né ka nga xamné mo togol ci nguur ga bis bi juromi atam yi di jeex baati rew mi daf né ci bis bobu ci lañ ko wat lo mo wara jeer rew mu wéni koku itam lolu moy akam li mo waral president elect ba rofi mu nek ni muy xaar pour ñu wat loko ñele itam ñu nga dem ci court ba pour wax fa lay seen xalaat ñaar yoyu bokkuñ ku nek rek sa ak dang ko top suñu démé na be laalante fofu la benen wax di mëna ñëw wande fo xamne fi laalante wuñu ñu ne loolu ku nekk na top li nga xamne moy akam su ko defé jafé jafé du ci am mu melni réro bi yépp moy ñeena ñi nga xamne lérul ci ñom ndax so sété ci soufi gana ki fa tok tay té daanu mom bi nga xamé ne ñu won na be gagné opposition bi dañu demone ci code bi woné né ah deug ñom d'accordu ñu ci gagné ba wane batay dañ ko watlo gana buñ ko watale la code ba sax jeex ñu dakk code mu melni lolu mu ngey xew Nigeria mu ngey xew motax nit ñi wara sakku xam xam nit bala nga dem ci radio di wax bala nga dem fen di wax te ko xamne ki d'accordul ci li ñu ko o pour ñu dagg you know su ko defé mu mëna leer moy ne li nga xamne moy akki adama baro kenn mënu ko ko xay li nga xamne moy akki president jammi kenn mënu ko ko xay akam nak moy dem ci cour ba wande akki ke gagné itam moy parayas pour ñu inaugurer ko ni la demé mana ñaari kuréel yépp ñu ñu sukkandiko ci ay ponk yo xamné sat rew mi di sat rew gi na mo ci rew mi constitution bi mo mo len ko mel wa mo jox ki akam pour su amé lu mo leer du ko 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 ñu dem ci akakaay bi mo jox ki tamit dole pour mom ita ñu war ko inaugurer legui nak mu melni jamono ji fuñu tollu ni tem comme politique na ko nekkal dem waaw moy ah mu jangeet bi kay mom leer na moy li war ci ay kalifa moy ñun li ñuy def xam nga ñun musuñu wax ne ki daanu amul ak pour dem ci koor ba danaka ba president jamme toge sax ne dak na election bi fi nek ni ay ci tam tas nako fi nek ni fokh ñu demat wote wat xam nga fofu lañ ko waxé ne dedet amu do dole bu danaka yow yoon wi nga wara jaar moy dem ci court ba mu melni bokk na ci ñik ñi ñëk wax lolu ñi ñëk dakt ne amul dole dakh election wala di wote wat wote ne dafa wara dem ci court ba rek wax fa li nga xamne moy tawata wa mu melni nak ñew na bi jël lola bon nak mu ngi melni ñun yag nañu wax li yoon ci ñaari boole ñoom itam nak ño wara wax askan wi ne bor bi itam baati rew mi dañu ne suñu waxe ne gagne nga lolu tam moy sa ak nit dem code nak lolu taxul yow sa gagne ñuy la ko xagn xam nga lolu sax du xel yow mi gagne ñu xagn la ka nga xamne mo daanu ñu jox ko doole pour mu arrêter sa gagne xam nga lolu ndem so xamul loi sax xam nga ne lolu xel mu nu ko jël wa mu melni ki gagne kay mom lañ wara gëna sét jox gën ko jox ak
wane su fekkone ki daanu kay amna doole pour arrêter lu nek bon nak wote du amati ci rew mo ndax so daano rek ne waru te dem nonu ñu arrêter mbir yi lolu mom waxtaan la rek waxtaan ñi nga xamne betey seen xam xam suri wul ci mbir yi loi wote bande soko gestu ci gana gestu ko ci nigeria gestu ko ci rew yu bari ni nga gis ne fiñu tollu ni fofu lañu wara tollu wa mu melni nak bon ñi nekk ci benen bor bi ñoo wara wax askan bi ne ki gagne wa amna ak dem parayasal bopam pour ñu inaugurer ko bon na kenn waruta arrêter lolu xam nga li warona xew sax moy fañu doore won rafet na wa mu melni lu musuta am ci rew mu ñoo am ñepp and ci ah lolu moy jammi rew motax ba nga xamé né gagne ba amna mom mu daldi dem téléphone daldi o ki nga xamné mo gagné sargal ko ah daldi ko woné né ko paré na suma buntangi ubbé ko pour lo soxla ci man rek gam ndaw lo rek xam nga bobu adéne bi yépp dañu naw gambie ndax ñepp bala woté bi di am ñu doon xalaané tafar yu bari dina xaw fi woté bu du aw yoon du démé ni lu bari mom lañ ci doon wax xex ak lu nekk wané lepp aw yoon wa mu melni e liñ wara bayyi xel nak moy ni benn place bobu ñepp mënu ci tok ñun man mi taxaw di sax ñun doy taxawal won nañ ma pour ma nekk presidential candidate ko ñu bari lañu paré won pour nekk presidential candidate wandi gannaaw gi bi xal sété mbir ni gis né ah su féké ni ñepp taxaw nañ taxaro am dafa gëna yomb pour réew mi du soppéku suñu wax réew mi soppéku moy né soppéku moy li dimbalé doomi réew mi ñu xamné ñom mom réew mi moy dimbalé njiti itam ñu xamné é duñu bur soppéku soppéku dafa nekk lu baax nekkul né xëñ na ya ko nit ka xam xam wala ya ko dédé soppéku soppéku bi ci bopam dafa dëggal né doomi réew mi ñom mom gambia suko defé njit gu toga wa mu melni bon na ba lolou xewé bem woté adina bi yeb naw gambia mu ngi melni lolou tarix bo xamné la won suñ ko bayi won mu duggo ci ñu téré yi ñepp diko jang doren bu bes la don jangé bu bes la don wa mu melni won nako fi ta jamono joju mané a bala election isa nit ñi a foko ni taxaw yu bari moy am na war am ci réew so di ñu di tabu baro bi ne election ci jaam ko ko congrès ko muy won da way bo xolé te ci jëm ñu ñu ta te tem li nga woni degal naam xew na ne xew na fi di gaan xew na fi way te do ñu leen gaan ni ti tan jaaxale bi ne ci ñu jëm ci ne ko ci ñu le ne ko ci gaan te mo xolé sa degg lu xol bi ñu bari manam ni ngeen da day defal ndax titane bi ngeen def ñom sax neeku ñom ci jamono bu ñu ci wote li na wa lolu yeb ci ndax ni nek rew mi ben nit amul doole bon nak rew amul opposition amul ruling party ñu ñepp am baat am doole ci rew mi ñepp mom rew mi wane ñun ñëpp nak duñ mëna nekk président ñun ñëpp duñ mëna nekk député té ñun ñëpp duñ mëna tok bor bu séné nañ waxtané nak lañu défaré loi nak lañu wara défaré itam kom kom bi ndax xalé yi mëna jangi ñi ut liggéey mëna am liggéey ñi béy mëna béy mu melni loolu ñëpp duñ mëna tok diko waxtané bor bu sét motax ñun ñu am ay pencé am pencé bi nga xamné moy doxal réew mi ñi ko oyé ci anglais executive moy tereline bobu ñu wër ko ci gistu ak xam xam strategic plan yi nga xamne mom nga wara am su ko defé yoya mo la dimbe nga ne